yaa kitaabal karimi anta habibi wa khalili wa kunta qablu tabibi yaa kitaabal karimi anta habibi wa khalili wa kunta qablu tabibi anta bismil xaddiimi barkeb daam rabbal wara aji màgg ji amdan wa sukkuran di cheikhina wa wasilatina wa kulliyatina huna wa hana borom tuba rabbal wara wa ahmadahu ala baabihi wa baabina fihi xudwatina maam cheikh ibrahima fall lamp baabil muridin saddid lisaani nawir janaani safi amaani wa sidd barayi barkeb xasida yi noo ngi siyaaroot bu wér-wér waa daara ëttu waxtaane aji màgg ji borom Tuubaa di leen saxo bu baax a baax di leen jox seen yéeguwaay ak seen àgguwaay bi ñu amee ci ku baax ki borom Tuubaa di amaat mbégte lool di ñëwaat ci daara ji di ànd ak yéen ci seen émission waxtaane mag ñi ak njaboot gi nga xam ne ñoom la ñuy tudd sëriñ bi tey jii nag ñu indil leen ci jàmbaar ju màgg ju tedd muy jàmbaar ju tedd ju màgg joo xam ne ñu baree bari miin nañ ko ci aw tur waaye mu mel ne miin ñu ko ci jëmm mu nekk koo xam ne ku ñëpp war a xam la ngir ab dayoom ak màggaayam muy sëriñ Abdullahi Mbàkke ñu koy dàkkantalee borom dër bi sëriñ Abdullahi Mbàkke nag ku ko xamut mooy way juru sëriñ Cheikh Darou Rahman mi wàccoon bu yàggut mooy way juram moom la ñu fas yéene indi tey jii waxtaane ko sunu kemu xam ngir xamle ko kenn ku nekk man cee jàngete ci ay jikkoom waaye mën a xam kan mooy sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi muy koo xam ne lépp sëriñ bi moo ko def ci moom su ñëwee ci biir waxtaan wi dana leer kon su ko defee itam waxtaan gi ñu leen waxtaan itam lañ ci jublu rek mooy xam li leen ba ku xamutoon sëñ Abdoulaye xam ko ku ko doon dégg itam xam ko ku ci xamatu itam dolli ko ci ay jikkoom ci ay meloom ci taarixam ba luñ la ci laaj itam nga mën koo wax te lenn lu ci nekk itam ñu jële ko fu wér-wér kon dañuy dugg rek ci waxtaan wi ci kan mooy Serigne Abdullahi Mbàkke kañ la gane jamono fan la ganee jamono man at la ak kan mooy way juróom wu jigéen ak njàngam ak yi ci topp neem sopp na borom Tuubaa Serigne Abdullahi mii ni waxtaane nag di leer ci ku baax ki ci saaxir Serigne Abdullahi mii way juróom wu jigéen mi ngi tudd soxna Fatimatu Kubra moom itam mi ngi jóge gànnaar bokk ci giir gu ñuy wax dawal xaaj mooy way juróom wu jigéen mi ngi gane àdduna ci barab bu ñuy wax Ceyeen Jolof Ceyeen Jolof googi ca la ganee jamono moom sëriñ Abdullahi bi mu ganee àdduna itam sëriñ bi dafa jël aw këyit bind ca Abdullahi daal di koy jox sëriñ Moxtaar Bintaloo wala sëriñ Amsatu Jaxate ñoom ñaar kenn la ci ne ko mu tudde ko noonu yi loolu nag mi ngi tolloog 1907 ca Ceyeen Jolof wax nañu ne itam sëriñ bi amoon na ci mbégte lool ba woolu lenn ci mag ñi di leen seereel ñëwam ak ay daraja yi mu indaale moom sëriñ Abdullahi Mbàkke bi mu matee dal jàng itam sëriñ bi moo ko dalal boppam daldi koy yóbbu ci sëriñ daam Abdourahman Lo arrahmaanu alamal quraanu alamahul bayaan
mu jàngal ko alquranul karim ba mu mokkal daal di dem njaarim moom sëñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi bind fa ab kaamil bu rafet waaw daal di ànd ak sëriñ Mbàkke Buso daal di koy indi ci sëriñ bi mu bég ca lool daal di ko ci sant lool gërëm ko ca ñaanal ko gannaaw wala sëriñ bi yebal mu dem ca maam Cerno mu yebal ko ca maam Cerno Ibrahim borom Daaru Muxti ngir mu tàmbali fa njàngum xam-xam mu tàmbali fa njàng ab diir moom sëñ Abdullahi Mbàkke daal di dellusiwaat ci sëriñ bi nag ne ko man de Mbàkke dama bëggoon a jàng ci yow sëriñ bi ne ko amatuma jotug jàngale waaye nag toogal déglu ma ci la tooge ab diir sëriñ bi jël ko di ko tërbiyal boppam nee ñu sëriñ Abdullahi daana nettali sëriñ bi daana tëjoog moom lu yàgg te du génn lu may waxtu julli moom ko baax ki ci biir loolii ci la ko doon tërbiya ak di def ci moom ay mbir yu doy waar nee ñu sax moom sëñ Abdullahi bi mu génnee jëmm ji dafa soppiku ndax ku baax ki mooy koo xam ne ku jaxasoog moom rek mu tàmbali laa wàll jikkoom mu soppiku lool ci la ko sëriñ bi tërbiya ba mu mel na mu bëgg la koy firndeel mooy am na bis moom ku baax ki am ku muy leeral yarub sëriñ Abdullahi nga xam ne ku baax ki moo toog leeral kooku yar bi nga xam ne sëriñ Abdullahi Mbàkke am na ko ak defaroom ba ku baax ki wax bayit wii tarbiyatul ayyin la si laysa yamut laysa ka tarbiyatil ayyin qad yamut di ko wane ko samay doom yàlla ma leen yaral ba ñu mel na ma bëgg nga xam ne am na bis sëriñ bi ne ko yow Abdullahi fàggul naa la ne la man Ahmadu mii maay sa baay maay sa ndey maay sa nijaay sëriñ bi it waxoon sëriñ Balla Faali Jeng ak sëriñ Aysa Jeng ne leen dee leen ma ko saytul te di ma saytul mbiram ci noonu la sañ ci njëriñ ba ne sëriñ bi ñëwee Tuubaa ci la sëriñ bi jógee nag njëriñ moom sëriñ Abdullahi ci la jógee njëriñ daal di ñëw Tuubaa nee ñu sëriñ Abibu Mbàkke daana koo fekk si di ko jàngal ba ci mujjug 1929 ci la sanc nag moom sëriñ Abdullahi Mbàkke Daaru Rahman ba ma ko sancee la fa yóbbu sëriñ Cheikh Bousso Faati Kandi mooy borom xam-xam bu mag boobu mu di ko jàngal ak di ko jàngaleel waa dëkk ba ci noonu la sax mujj nag moom sëriñ Abdullahi peek fànni xam-xam yu bari lu ci mel ne ulumu sariya ak taariq ak jonraaf moom sëriñ Abdullahi Mbàkke mu mel ne itam ku miin jotaay sëñ Abdullahi baa nga miin mag ñi ko fekk ci seeni wax da nga ci dégg ne ku nuroo woon la ku baax ki moom daa nur woon ku baax ki moom sëriñ Abdullahi Mbàkke yaakaar na am na nataal bu ne ci kaw loolu nuru gi mu nuru ku baax ki loolu sëriñ Musaa Ka wax na ci sëriñ Musaa Ka nee na allahu moo di jenn waay moo jàpp doom def ko ne baay ñu bokk benn taxawaay abdu di bambam xarnu bi boo ko gisee muy samandaay mook Seex Bamba niroo jataay niroo yaram niroo sewaay niroo deret ci xarnu bi daan ne niroo doxin niroo waxin niroo jëmm ak meloog defin bu ree nga waat ne du keneen Bamba ñëwaat ci xarnu bi nga xam ne loolu sëñ Musaa Ka moo ko wax daan ne moo donnu tab ga woon ca moom moo donnu jàmbaar ga woon ca moom seen bàyyi sédd lay jikkoom sédd ko lii ci xarnu bi baatin ba raw na saahiram day gaaw ba soppi ay mbiram moom sëriñ Abdullahi mbir ma ca bàyyi may mbiram moo yor calaalay xarnu bi
te loolu sëriñ Musaa Ka moo ko bind. diggante sëriñ Abdullahi ak ay tool ndax kenn ku nekk xam ne ne suñ ñaa sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi lañ koy dàkkantale ñu bari xam ko. sëriñ Abdullahi nag digganteem ak mbay nga xam ne mi ngi njëkk a baylu ay tool ca Ndula ci atum 1927 sancoon na it ca Tiib ca wetu sëriñ Bachiru sancoon na it ca wetu Bogo sancoon na itam ci dëkk bu ñuy wax Saajo ak ca wetu Jëbe Làmbaay ak Daaru Rahman gi ci gën a siiw moom mi ngi fa tàmbale woon ci mbayum nawet la ca njëkk a tàmbali lu ci mel ne gerteeg dugub ak yooyu ba mujj mu yokk ca mbayum noor lu ci mel ne ay lujum ak fruit yu mel noonu bokk na ca fa daan ñore moom ca tool ba lu mel ne mandri ak papaya ak limon ak tiir ak raisin ak koko ak tàndarma ak mango ba mu demee ab diir la ca yokk mbayum ceeb ba daana ca bay loo xam ne daana bari goo xam ne dañ ko daa santaane ngir ngóob ma ngir bari gum bari ba ca mujj ga la xëttale nag moom sëñ Abdullahi sayaan ya fa nekkoon ba mujj mel ne ak dex mooy dexuk Daaru Rahman googi ñuy dégg mu def fa ay ñaan ba sax lu ca masaa soxla ci ay ñaan lu ñu masaa soxla ci ay ñaan fa la ñu koy jële moo tax toolam sëriñ Abdullahi ba naatoon lool moo tax sëriñ Cheikh Bousso Faati Kandi di ko misaale ci bayit yi nga xam ne moom moo ko way ngir di ca misaale tooli sëriñ Abdullahi Mbakke borom dër bi jàmbaar ju màgg ju tedd jooji di wax ne inna abdal afiifi fi rawdaati jannatun ayna xat bi ma in furaati juuduhu kal watfa wa wajhu aybi duunahu suhratun min annayraati xalbun wal yadaanu rawdun waariqun fa udaamun fadimatun lil xufaati dana inda daari rahmaani daari muqaamun daari abdil xasiisil sil faydaati tilka daarun qutuufaha qad tadaanat wa hiya daarul quyuuri wal barakaat abasa abdullahi kaana banaaha bi tuqaa wal huda inda tusuhaati saakinuha fi xibdatin wa xubuurin fantiyaabul kabaabi wa samaraati fa kuusun mal abi shurufin ataayin fa abaariqu bunin santuusaati wa nadaama abdul xasiishil shuraafun fa yuddirul kuusa wa taashaati naxwal jayfaalin xawaafuki ithaain fi bulal muudi midraatun almakrumaati indana ma tahawaahu nafsun latiisa rawaama qad taladu aynul aati waaw man yasur daarana bi xalbin talimin yarjian bilmuna wa bi tayibaati fa salaamun alaykum fi xayri daarin ma tanasahtu fiitihi rawdaati nga xam ne Serigne Cheikh Bousso Faati Kandi moo ko wax di ko jëmale ci toolam yooyu Serigne Abdullahi Mbakke borom dër bi nekk noonu ko daan yëngu ci jëmme commerce ba sax ubbi woon na boutique boo xam ne dadaa woyafal njëg gi ngir lu waay soxla man ko faa wut si ci jamono boobu moom Serigne Abdullahi jëndoon na juróom-ñaari kër ca Mbàkke Bawal yoo xam ne titre foncier la woon jëndoon na it benn kër ca Kaolack waaw ngir mën a yaataram liggéey waaye nag daana yëngu it ci wàllum sàmm ndax amoon na koo xam ne sax ci loolu la ko féetale woon doonoon it ab yarekat bu mag boo xam ne yar nañu bari ñu tasaaroo ci réew mi ñu xam bokk na ci ñamu yar sëriñ Abdullahi Jëng moom sëriñ Balla Faali Jëng ak sëriñ Abdullahi Mbay Keere moom sëriñ Moxtaar Mbay Keere ak sëriñ Ousmane Gueye moom sëriñ Modou Gueye ak ñu mel na moom
ak sëriñ Malick Fall ak sëriñ Bay Jaxate meneen la ak Baye Seck ak sëriñ Diouf axlaaquhu wa wafaayaahu radiyallahu taala nekk noonu itam ay jikkoom moom sëriñ Abdullahi ay jikkoom moom sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi ku bëggoon borom Tuubaa la lool te wekk ko te ragal ko waaw ku bëgg borom Tuubaa wekk ko ragal ko ku ragal yàlla lool maandu lool doylu lool te daana ko digle bëggoon lool ab wéetaay sulwiise woon lool itam bëggoon lool ku sulwiise moom sëriñ Abdullahi waaye bañoon lool kuy def jëfi caaxaan baa muy wax waxi caaxaan baa muy toog loxoy neen moom sëriñ Abdullahi ba noppi itam lewet te itam tabe lool te mën a joxe moom sëriñ Abdullahi Mbàkke ci ay jikkoom ba tey sëriñ Abdullahi nga xam ne ku tabe la woon te it daawul joxe lu amul njariñ bokk na ci li ko sëriñ Musaa Ka wax daan ne ku dem ba këram mu wodd la may la alfun nga fay say bor siyaare ko neex na baayam sëñ Musaa Ka moo ko wax loolu ku yaatu la woon lool te woyof lool waaw te bañ itam loxoy neen bëgg ko daa yëngu moom sëriñ Abdullahi te tabe lool jàmbaare woon lool itam doonoon ko am fulla lool te bañ ak doyadi lool maam ak doyadi ku xaw a doyadi nii sax sëriñ Abdullahi ba daaw ko bëgg daan bëgg ko am fulla ci boppam waaw te fonk boppam waaw te itam bari kersaam moom sëriñ Abdullahi Mbàkke foo ko takk wees na ku bariwul kersa la lool waaw lool sax waaye nag fonkoon ak jaamu yàlla lool ak liggéeyal sëriñ bi ak di topp ay ndigalam ak di yare ci ak taalibe bi waaw doonoon itam ku mënoon a delloo nit ci yàlla mënoon a waare comme ni ko sëriñ Musaa Ka waxee ba tey waaw ku dem ba këram dalay waar moo doy waar muridullahi war nay seeti dër baa nga xam ne sëriñ Musaa Ka noonu la ko waxee waaw ku dem ba këram dalay waar moo doy waar muridullahi war nay seeti dër baa mooy borom dër bi sëriñ Abdullahi waaye nag doonoon it ku bëgg borom Tuubaa waxoon naa ko léegi daana wax ne gannaaw sëriñ bi laay xam ne ndeke man bëgguma woon njëriñ ndax moom njëriñ daf daan dem lu baree bari ndax soo sëriñ bi nekkut du ma fa mën a fanaan génn guddi kon ndeke sëriñ bi laa bëgg doonoon it ku ñu yaakaare woon ndimbalul baatinub sëñ Abdullahi Mbàkke suñ ci duggee rek nga xam ne doy na waar waaw baatinub sëñ Abdullahi nga xam ne te mu mënoon ko lool comme ni ko sëriñ Mor Kéré waxee sëñ Mor Kéré way na ko ci ay bayit daan na Cheikh Abdullahi Mbàkke dama kër bët bi kër fàttewut sam kem ci ndimbale baatin maa ngi koy saraxu baatin bi muy wax ci yow mooy dëgg loo mas a wax nu gis ko kuy tegtaloo say wax du koy jayaxu sëñ Mor Kéré waaw nekk noonu it ku dal la woon ñeme woon lool coono mënoon a muñ lool am na bis muy woolu taalibe yi di leen dénk daan ne lii ma leen dénk na ngeen ko bàyyi xel waaw te déglu ko ndax ku ko déglu itam da nga noppalu daan ne na ngeen def muñ na ngeen muñ te def liggéey muy seen ndey def jaamu yàlla muy seen baay def néewi bor muy seen mag daana waxit ne lépp lu seen njariñ nekk na ngeen ca fexe ba dañ ca kumpa lépp lu seen njariñ nekkul na ngeen fexe ba bañ caa jëme seen kumpa waaw am na ay bayit yu am solo yoo xam ne sëriñ Maam Mor Kéré moo ko jëmale woon ci moom radiyallahu taala anhu wa nafaa bihi amin daa ne ko yaa sayxu Abdul Aziz
xad ataytu laka musaakiran urmati lakum urmataka i'lam bi anniya lam anqud li tuuli firaqi baynana al hahda xad jadatu tilka laka walam asal ba'da bu'di minka askurukum li tuuli ubbiya saatakum wa mansilaka yaa sayqu laa tansa kayriyan muhibbaka ba'dal yawmi dunya wa ukhra wa huwal haasuqa xad jalla fi jumlatil saadaati wal kurama fikri walam yara minhum man yuma suluka sanattu anna maqaamaati rijaali isaa qisat la yaqtura kullun duuna mahadika asunnu sanna yaqinin tuula fikriya fil umuuri sanni ala subuqi fadlaka fil fikri ilmun yura bila taallumihi ilman nafisan bisaaka lahu aw rasaka kasaaka taqwa ilahi nnaasi kaana yuri ilman min allahi taqwa allahi alamaka ba tey wax na ko kasaaka ibnu xiyaari awliyaai yura ilmal xaqiqati kulla si mana xibuka walaysa kullu hudatin niila manzilakum xusista jumlatal haasihi min waraas satika nga xam ne loolu la ko Serigne Mamor Kéré wax bokkoon na ci baatinu Serigne Abdoulahi ku baax ki am na muy nettali bis wax ne ci tukki bi am na fu ma nasaraan si yóbbu woon waaye guddi gi fin ma bàyyi damay def su guddi jotee damay taal sondeel yi di bind am nag ku ci saay benn nasaraan boo xam ne daa wax ne kii daal mbind mii nañ fexe ba mbako nee na ñu ne nu ñuy def ñu ne nañuy fexe ba gannaaw mu ni so nangu te këy yeeg yooyu ak daa yi nañ fexe ba maanaam jël sondeel yi nga xam ne moom lay binde ak taalukaay yi sëriñ mi nee na keroog ba ñu ko jëlee nee na guddi ga bu doon kenn koy jaaxle naa waaye day nee na bu guddi jotee ba saa waxtu bi ma tàgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam jot nee na ma toog nee na lu mel ne lampe fatafoor moo jóge ca kaw leer nañ ñëw ba tiim ma nee na bi ma tiimee nee na di nit ba fajar si xotti ba mu leer nee na mu ne melas dem keroog ba mu ko nettali nag moom ko baax ki daa xam ne koo kii day xam ngeen ko mu ñu ne ko déedéet Mbàkke mu ne Abdullahi Mbàkke la woon te boobu nag feeñu gu jamono ci saahir Abdullahi Mbàkke moo defoon noonu yi jóge ci asal ñëw gi ma waxoon na itam daan ne fekk na ma lu bari ci tukki bi moom Sëñ Abdullahi Mbàkke te boobu feeñu gu jamono bokk na ci bàjjenu Sëñ Abdullahi Mbàkke daana wax ne Cheikh Ibra Fall day mboolem jamono ju yàlla wàcce jamono jooji wàcc naa ca ànd ak borom jamono ja man Sëñ Abdullahi daana waaye jamono ju ma wàcce itam maag Cheikh Ibra Fall ko ànd Cheikh Ibra Fall di wër ku ko mat ab sëriñ man Abdullahi may wër ku ma matub baat ba ñun ñaar nag ni nu dajee ci borom Tuubaa sëñ bi mat ko sëriñ sëkk mu mat ma bàyyi ma sëkk moo tax ñu bokk ko Sëñ Abdullahi Mbàkke daana wax loolu bokk na ci baati nub Sëriñ Abdullahi kenn ko nekk xam na ne lu mel ni dëkkal ay néew moom da koo yombal lool ba ñim ci dekkal bari nanu ñoo xam ne ñun xam lañu ci réew mi bokk na ci baati nub Sëriñ Abdullahi itam ak sañ-sañam daana toog daana jekk ba mu neex ko mu doon ñetti jëmm moom Sëriñ Abdullahi te néeg boo dugg fekk ko ca mu doon ñetti jëmm moom Sëriñ Abdullahi Mbàkke te yooyu moo gën a néew ci yim daan def moom Sëriñ Abdullahi Mbàkke daana waxit ne li may yëm ci borom Tuubaa li ma xamal ne amut morom mooy man Abdullahi fa ma nekkoon képp koo ma fa mën a fekk ba indi ma àddina rek xam naa ne amul morom nee na ñàkk morom Sëñ Tuubaa gi fa ma nekk mu fekk ma fa jël ma fa indi ma àddina loolu laa xam ne borom Tuubaa amut morom kookoy Sëñ Abdullahi Mbàkke bi mu demee nag ba ci fukki fan ak juróom ci weeru rajab mu wuyi ji nag borom Tuubaa dëppook janvier 1960 ci Daaru Rahman ñu denc ko fii ci Touba di bisub aljumaati ci teewaayu njabootu sëriñ bi ak kilifa yu baree bari ci yoon wi doonoon tiis wu metti lool ci yoonu murit ndax daa bari ñoo xam ne dañ ko doon xoolee jëmmi ku baax ki ngir ku baax ki yar gi ma ko yar ak ni mu sotti ko ci jëmmam ji kon yàlla na ko borom Tuubaa dolli leer te taas ñu ci barkeem te yokk ay maqaamam ak darajaam te gën na koo fayal
te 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 di ko ñaan mu ubbinu ci saahir ak ci baatin ci darajay waxtaane ji ñu koy waxtaane képp koo xam ne itam dégg nga ko mu doon sax defaru waaye doon sunu mucc itam doon sunu ubbi ko ci lépp ci mbirum Sëñ Tuubaa mi kon dañuy wàcce foofu kàddu yi ci sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi ci liñ ci mën a indi ci saahir ngir ñu dolli ko ci jëmmam ji xamee ko ci moom ba beneen yoon ñu dikkati ci keneen ci njabootu ko baax ngir xamle ko ngir murid yi jëriñu ko ci ngir murid yi jëriñu ci moom kon wa axiru daawaana anil jërëjëfati borom tu